Sénégal yon amu fi wala bok dañu joggé ci dañu jëm ci ñak yon bu wër keng té lolu amna ay preuve yikoy tek buñ waxé nak ngeen né wax li ngay wax xamoo ci dara li ay féla li ay nangam la gis nga lolu moy teunk yi ngeen ñu bëgg teunk ba di ñu nax gis nga Lamine Gueye biko tuba bi ñëkke yobbu mu dem jàngé nek jàng droit ñibisi nek fi ci cour suprême bi uyo mawa bi lu France tek mu diko teggi lu France tek mu ko diko teggi len rek la ko tuba bi faje won moy chet dañu def erreur war ñu ko na jangal droit ñom Birago Diop ñom Ousmane Sossé ñi ci mujjé ñëwaat génération bi top ci ñom ñëpp xam lañ leen doon jangal vétérinaire bo paré dem Podor nek ci beuyé di fikir ñi nek fi di jalgati dëkk bi da do ko yépp Senghor mo ci rëcc parce que liñ lay jangal sa choix la lolu billahi France lolu la dama wa deglu ngay dama lay wax bo paré nga delu ci France lolu soko wédé bo génné fi dinañ la xép parce que man limay wax c'est artifé kèn sosuma limay wax da gis melni armée amadou forcé li ngay jangal wa pardon maymouna xola bay ko wax man limay wax non amadou bay ko xam nga li lan lay wone xola xola non limay wax ni mom xalaatam rek lay wax man limay wax ay fée la ay nit la tuddu ay senghor ñoñu kèn mënu len sosal seen histoire dafa lèr bo paré nga dem gëstu ko sa limite rek lay wone fofu boko wedde rek sa limite ci walu histoire lay wone bu ko weddi parce que deug la dama lay ñaan rek bu ko jema weddi parce que lolu lu am la Senghor ak Abdou Diouf ak Lamine Gueye mom ak ñom Mamadou Diack Birago Diop ak ñoñu kenn mënu leen sosal ci rew mi parce que dañ leen xam newuma bay Modou Ndiaye de ay nit duñ xam la wax gis nga Senghor liko ci genné moy bi mu amé bac am mention très bien tubab bi ko don jangal mo bind lettre France ne leen su ngeen ko jangalé vétérinaire ma démissioné bayi len ko mu jang lim beug jang ci la Lamine Gueye bim nekké maire Dakar 122 étudiants yi ñëk dem France ci la taxaw xex ñu dindi loi bobu ku nekk li nga beug jang jang demal nga laaj lan motax ñom Birago Diop nekk ay vétérinaire dañ leen ko imposer yeen da ngeen defé né bu ngeen toggé ay duggal ko génné ko rek man ngeen ñu nax ba ñun bu ngeen di tek yoon duñ ko xam bu ngeen tegul yoon dinañ ko xam waxna la fi kilifa bu yana mar nit wonako di wax ak mom ci auto film ko te yegu jël film yobou ko leral tv gi mu tek ko diverser ko mu porte len plainte fan la muju gi mari sanya dem na ca dekk yi bori film la dekk yoyu dama jappatu tour dekk ba ñu door ko bu xoti bubam gendarme yaangi taxaw biñ koy door atté wuñ ko mu foré porte plainte dara fek ko ci imam ndaw li ñu ko defon barki dembu ba génné ko lan la budul jaay doole gis nga ki bu don tane lim waxon ab opposant dafa lalé wul ak opposition rek mais bis bo lalé won ak opposant bu ko kenen ku lon ko xamné am cheikh bara defo nga xamné day ciut baram lék lék Macky Sall ci kasso bi lañuy damu sa bar lañuy lay damu buñ xeyé surno yépp nan dafa saga dafa saga cheikh aydara daf ko fekk ci mission Macky Sall motax ken japp parce que luko dafa Macky Sall da ko réservoir ci lu mutul 2 semaines ah bon oui mu genn né mon attends cheikh ibrahim cheikh moko ak tidiane Macky Sall 2 semaines avant muy saga avant muy wax li mu né dem na Macky Sall réservoir na ma légi damay dem mission lay dox ci ensemble djiko yi nan ñewma yobul len ci Macky Sall ñu waxtaan ensemble djiko yi nako ñun duñ dem ci ay affairiste yo xam dañuy dem kayma boole la fi kay gisse fi gissewuñ gisse yoyu mu tok public manam bu len ñu fonto fi ñun dañoo xam dekk bi bu len ma taxa wax yeen wa ensemble djiko yi waxna len ñew len gis Macky Sall ngeen fonto li ngeen bëgg xam nañ 3 jours après la def lim def comme que ci mission Macky Sall la nek day muccu kenn duko def dara mais dama lay wax lim wax ne olof yi ay sacc lañ deug nga olof mom sacc peul dafa diñ dañu bax serer bu bax peul mo la yar mais olof yi ay sacc kep lañ nit ñu ñuul ñi duñ dara du ngeen aw xeer loolu lañu wax deug nga cheikh anta diop mom mini mi sa sanni loolu mu wax non lu mu tuti mo gëna oyef ami kolle mu tok ci groupe mbotaay am di waxtaan ak ñam xalé yi na Macky Sall de say la ñu ne ko tip japp ki meuna japp ami kolle diko wër indi ko japp ko tejj koku warna meuna tejj ku insulter olof yeb penda ba fi la taxaw bi yalla atté gis nga yalla day atté ami kolle dafa wax lolu ñu tejj ko di ci biir kasso bi lako penda ba fekk parce que penda ba mo ne olof mo nangam nayam wax lu ko neex nit ñi di kaas ne nga ken porté wu ko plainte mais biñ ko tejje nit ñi dañu bëgg ñu tejj ko atté ko bi passeport diplomate lañ ko fekk ci kasso bi yow do ko gisati mok ami kolle ñoo bokk sur buñu genn journaliste Touba TV bobu ñu fi défé won tejj ko faté na lu mu tuddati xamoo lu mu def ba tay gis nga rew mi ñun ay fi la loi bi dugg fi la loi bi genn ñoruñu xam nga lan lay jari lan mo ñu ñor moy tay
maymuna ndour fay nga tok tek ciep nga lek na dafa sa xorom mo na la xamono ngi koy toge soxlawul nga koy xam dafa sa xorom mais cheikh bara han cheikh bara yow kay ñun li la wadi jariñ xam nañ ko moy ngeen tek deug bi deug bi ci deug ci yoon fi le mustapha sisselo yomuna trop assane mbacke tok na ah non deug lay wax wa mais laissez le parler boudé catastrophique lolu moy deug mo am boudé catastrophique wax ko dafa graw def ko mo gëna graw Mustapha Cisselo fi la taxaw ci Assemblée nationale ni kilifa yi jaay kat yamba lañ ay drog lañuy jaay ken waxuko dara fi la taxaw bu audio saga ba doyal tisare ya xam bay jël saga ba doyal tisare mu jul fenn ken du wax dara Macky Sall baat bi gëna ndaw waxuko ci yeen ñi di wax ben baat waxu len ko ci Sénégal wonna la wax boko waxon ma gis ko ma ngi lay xol di xana bu tele sene nga wax ma yag ma yag xol yow yow cheikh bara bayil amadou ndombelan ba ngay nan ba nga fekke yow lolou demb la ndombelan bi ndombelan lolou demb la dama lay wax la def dans la presse nan man ndombel non da nga amul bayre nak bo pare ngay ñew may la soxlo ma bayre ma ngay may la sumu nak 23 ans yene yak presse bi ak les buzz et tout ça yo ken xamul presse pour buzz amadou ñu def une presse pour buzz amadou xara bayre mum amoko parce que soxlo wumako wala non soxlo wumako man damay liggey xam nga luy beuf ouvrier maçon bi liggey beuf ba legui day jaay xam la moy beuf dama ne xam la moy beuf cheikh bara da nga xamul xam nga ni dañu fogné beuf xam tege ne nga xamul li ngay wax ni dafa teggul fenn yena yak yow dal ba bañ yak presse bi waaw da ko ay beuf waxal animateur di wax lu ko neex di def lu ko neex ñuy saga di ki ngenn lool moy beuf yow nga taxaw nan chroniqueur nga analyste di wax lu neex ñu nan beuf c'est pas ça li on a fait 23 ans dans la presse xam lu ñu yitté suñu liggey dañ koy def niko maçon bi defé ni avocat bi defé ligéyam sacerdoce la ñun ay affaireu ay siw buñ neexon chaque jour ñu tok ci télé yi ça ne nous intéresse pas xam nga ñu intéressé def suñu ligéy merci beaucoup fayeku lu ñuy fayeku yobbu suñu njabot point ba bo faré rek nga may ma alors cheikh bara cheikh bara ba olof ne lamine du lek morom ji dañu do wa wa mais cheikh bara buzz ak yoy ça nous intéresse pas graw man ay bayre gis nga dama lay xéna affaire cheikh bara gis nga amadou diouf cheikh bara amadou diouf dama lay xéna affaire cheikh bara bu mu doon yow ak amadou non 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 il faut ma tontu ko nak soxla bayre yow ma la wara may bayre cheikh bara ha ki amadou s'il vous plaît cheikh bara xam nga da nga cité ay cas mais est-ce que yow tamit xam nga da nga bu fekke ne ki man kay ba suba man na la wax imam aline badara ndaw liñ ko def lan moy lan mo gëna reuy nek diplomatie fekk imam dara nga japp ko tejj ko ay at ne ko defo dara terroriste lañ ko gij apologie la def ken top ko lolu ken top ko apologie la def biñ ko daane rek dans cette presse amadou diouf nek xam nga dara cheikh bara cheikh bara billahi xamo dara yow imam ndaw nga nan apologie liñ ko apologie ken até wugo ci lolu s'il vous plaît cheikh bara dañ koy até lan motax ñu té cheikh bara ken até wugo cheikh bara terroriste lañ ko dañ ko dañ la gis nga yor xaalif d'accord s'il vous plaît cheikh bara yo xamul apologie motax yow ya xamul apologie cheikh bara apologie kay ku ko def buñ la woyé buñ lay até dañ lay até ci apologie cheikh bara wa cheikh bara s'il vous plaît terroriste lañ ko até cheikh bara may na apologie terrorisme la wax nga na may terroriste lañ ko até ya nga ni di wax lo xamna apologie terrorisme bokku tok nek terroriste man bu wa nefon legi fi ma tok ma def apologie cheikh bara dama terroriste na ma apologie cheikh bara del wax lo xamna sun wa yow jango nek atale wa di mo wax yow def 25 ans mi ken xamul c'est grave quoi cheikh bara s'il vous plaît ngay def wa non yow jango barke yalla non toi aussi japp ci non dama nak man apologie terrorisme ne terrorisme lañ ko jugé non japp ci toi aussi cheikh bara non man na nek terrorisme man defuma apologie nek sama bir keur ñi fekk ma fa japp ma parce que terroriste la cheikh bara apologie man la ma top fi ma def ko cheikh bara ben wax la bu ñuy wax la wa yoon da koy téré mom la dafa bëgg bolé terroriste bi ak apologie apologie terroriste amna apologie la apologie la mais apologie imam daw defu apologie dama la waxon gennel suko imam daw defé do ko wax imam apologie terroriste wo ñuko ndax lolu arrêté wuñ ko ndax lolu dañ ko atté wuñ ko lolu yow yow am yow ya xalat lolu rek diko apologie terrorisme lañ ko man foko nana na gëm nga sérié ni quoi apologie terrorisme lañ ko wowe amul s'il te plaît yow yow do ko deugal cheikh bara sa mbokk APR mi du la deugal parce que li ngay xamoo ci dara wa cheikh bara mo mbokk APR cheikh bara s'il vous plaît way ba way da ngay bayyi ki bu nit yi di wax xam xam mu leni wedd ci lo xamne teggu ko fenn ko bayyi mo na imam do apologie terrorisme lañ ko wowe voilà cheikh bara cheikh bara ben journal bu ko bi xamoo sa actualité yi ndeke wa cheikh bara cheikh bara s'il vous plaît cheikh bara xam nga mais dang koy wax mu sérieux ñun xam xam lañuy wax nekku ñu fi di ki hein voilà cheikh bara xam xam moy yow day li nga fi wéddi légui sengor yow ya fa wax na ñom birago ñu dañ ko posé wulé wéddi nga fi ñaar yo xam nga dinañ la ko ré na nopi nga continue non mais amdou s'il vous plaît toi aussi na nopi nga xam nga mais la ko problème cheikh bara dama lay respecté quoi moy prof ké na prof ké xam mais cheikh bara mais imam ndaw bu ñu ko fekk dara japp ko ndax li wa mais cheikh bara japp ñu ko ndax lo lé mo tax
ñu japp lolu yow ki dina yak sa télé parce que dañuy soone télé bi sérieux señ bi xara da ko wara dak mo mënu la may ay vu ba paré di nek fi du wax xam xam billahi da yak sa télé yak sa télé wa xara wa xara cheikh bara s'il vous plaît man xam xam na lay wax wa cheikh bara cheikh bara bu tok fi nan birago djob bam démé mo tan jang 8h ner ya ko wax Ousmane Sosa Diop ñom ñi yaaka ño jaar ño tan jang 8 tourner ta Lamine Gueye taxaw fi xex ci xex bu reuy yow yego ci dara rek Cheikh Bara alors bu taxay ngeen taxaw fi fokk ne li costume le ay no tubab da ngeen am information Cheikh Bara Cheikh Bara s'il vous plaît Cheikh Bara Cheikh Bara xam nga dañ fi yëkëti ay ka yu bare bare man kay mo baye suba la ñum wa xara fi deug amu wa xara am na Macky Sall amo jamm lolu mo nekk ci deug wa mayma Cheikh Bara am na Macky Sall bu ga sele gi ñi nekk ci deuk bi di wër fo be la yor liñ jappé won ci on sec biñ jappé ci on sec liñ ko bayé moy na code règle moy accord biñ signé CDAO moy biñ la jappé don lañu la déglu sa avocat day téw loolu lañ bayé ci on sec pourtant même loolu la CDAO réclame ni bayé ci Khalifa Sall ñu bañ parce que Khalifa Sall dafa bëgg réewum ci on sec way kat la Cheikh Bara ñun loolu lañ koy gis mënu la ñu wax ba wëlbati Sall loolu dañ ko xoo téggi kèn téggi wu topé ko lenen kèn téggi wu waxati nga lo xamni ni xamoo ci dara ko Amadou Diouf bal ñame vis de procédure bobu vis de procédure bi dañ ko kèn téggi wu ko lenen dañ ko minimiser kèn téggi wu do ko wax Cheikh Bara kèn téggi wu Ousmane Sey moy avocat du terrain ba bari la wa légui nañu dem non li momay dag non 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 mais señ bi wa mais Cheikh Bara meta bi da ngay baye Amadou nga deglu ma non mais Amadou ngi koy wax xolal limu waxat Khalifa Sall ni s'il te plaît xala téggu Amadou mi dakh ko billahi da yak sa emission bi wa mais cheikh bara comme ni la dan khalifa sall bi ko waxe dindi nagn ko fan lañ ko dindé vice de procédure bobu dañ ko tek ko ken dindi wuko bu dindi won bu ko dindi won pp bi moy yak su way defal dank nak xamoo ñu rek cheikh bara procédure bobu dindi lañ cheikh bara rek wa cheikh bara xolal delu ci ti man bayil amadou me cheikh bara xam nga da nga yëkëti ay ka yu bare bare man duma revenir ci ka wu khalifa sall ak karim wad mais ci ka wu kilifa autant kilifa tiji nañ information judiciaire ba tek ko ci yoon ci ay révélation yo xamne jëlé nañ ko ci enregistrement ban révélation hara autant mais léral la hara révélation wa mais dang may déglu bu état buñu mëné top kilifa à la suite de révélation yiñ def ci vidéo bi bu porter plainte à son tour pour violation de données personnelles dañ ko wara top muy ben bu fekké dañu am équité dafa def plainte benen